Vina wala Wabi yartu jaru Hazima wa ina Bifaydu ya nahudinu Rafuli wa La idaka illa Allah La idaka illa Allah Nyugi nuyu Sunyu yaayi daira Zeda Faddem diko ñaanal yalla bu baax baax yalla yalla gën ko deugëral yalla yalla katanal ko bu baax baax ñoo ngi nuyu mbolem ño xamne rek suñuy parrain lañ ci guddigi tay mo xam muy docteur Ousseynou Diop docteur Djibril Dia ak suñu papa Elazi Ibrahima Diallo ak suñu tonton Ibou Dom ak suñu papa Makhtar Baro ak suñu frère Ibrahima Diallo ñoo ngi gëreum aussi suñu marraine yépp suñu yaay Ami Touba Ndjay suñu yaay Mariatu Kanté suñu yaay Jeynaba Diop ak suñu sœur Aminata Ba gannaaw bi ñu gëreumé ñoo ñëpp di leen sant té di wax né contane nañ ci ñoom bu baax baax ñu ngi gëreum mbolem ko xamné rek ya nga yéwo bi tabato ki muy goor bu jigéen di len sant bu baakha baax sant bo xamne amna fu tambalay way amu fu ñepp wa kamato ki wa li jaat wa si basor ak ñepp ño xamne rek ño ngi yewoo ci banlieue bi ba biir kaw nak ño ngi len di gëreum bu baakha baakha baax te di len sant contane nañ ci yeen bu baakha baax amu set fay ñu ngi gëreum suñuy mbokk talibé ñepp ñi nga xamne ñu ngi ajo ci biir federation li waawul xamne international ci biir gërmaane gogou nak ñu ci jittal suñuy muqaddam ci njitalu baye babakar borom fouta ñu ngi leen di gërëm yeen ñëpp bu baax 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 mu xadam yi ñun ko tan nañ ci yeen bu baax ñu ngi leen di ñaanal yalla bi nga xamne mo am fay yalla lay fay bokk talibé yi ñi aju ci li waawul xamdu yépp ñu ngi leen di gërëm bu baax baax ndax wax deug yalla kenn umpulewul ne ci jamono yi dañu nekk ci contexte bu xawa doy waar tay ji bu ñu démé ba yalla suturaal ci mbaxam ak ci katanam tay ba nga xamne li mën nañ ko taxawal ñom seen goor goorlu seen jambar ak seen bëgg yalla ak bëgg bañes mo moko waral rawati na nak jigeen yi nga xamne ci suma ba leej ñu ngi ci top yi ñu ngi ci préparation ñu ngi ci yépp mais tay lool yépp lako waral tay moy jëm ju sel ji muy Maulana Cheikh Babou xolof yi dañuy wax ñu ne bu lekk lekke alu nak gëreme coy ñun tay bu ñu yalla dimbalé ba ñu mëna taxaw fi di wax wala yalla sutural ni bañu mëna taxawal li ni yépp yalla ak jëm ji moko waral du lenn nak lu gor gor lo gëm yalla gëm bopam goru Cheikh Ibrahim kon ñun Cheikh Baba ya ngi gëreum ne ñun mbolo mi talibé mu xadam yépp da nga wax ñu sant leen bu baax baax ndax tay bu doon ak ñoom tay li lu am waye ñun tay talibé yi mu xadam yépp ci man ci sama kaddu ñun ñu lay jëlon gërmande bo di la ñaanal yalla yalla nga gëna guddu fan yalla nga gëna dëgël ndax tay ji ni tay ñun suñu amé ndab tay rek yalla ak yow la bi ñi ñew ci yow metti won na trop bi ñi ñew ci yow kenn mënu ñu ñew kenn yaakaar ñu kenn fa faalé wu ñu tay ji bu ñu toggé fi ni tay ba nit ñi considéré ñu am ben respect bi ci suñu personne rek wala ci fédération bi rek yalla ak yow ya ko war ñu lay ñaanal benen yoon bu baax baax ñun xam nañ ne yow nga yag jëriñ la ñeel askan bi nga dëgël jëriñ la ñeel askan bi ñu lay ñaanal yalla ci baax baay ñass yalla la yalla gëna digël yalla la jàpp gëna taxaw bokk talibé yi di dur ci nak bi xañu ci cin bi li ci bëggono wax yépp mënuñu ko wax dañu yémala fi suñu kaddu di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp rawatina wa ko ko assalamu alaykum wa rahmatullah.